poulailler amul dara ci ndox toq ndox fanaanul ci poulailler ak li ko wër Looyeen ba Baqiya ña fa fare ñoo wax kàddu gu ni mel tey jii ba fa Touba Almaros reeteet ndoxum Touba gonto ngont moom yi moo ñuy xamal ni li ñuy wax lépp dëgg la ndax dugg nañ ci kër yi ubbi robinet yi toq sax mënu ko def baaj yu wow koŋ daara joo xam ni ndox muñ jàppoo sax amu fa bu julli jotee dañuy julli sans ñuy jàpp loolu askan wa fa dëkkee ñoo ko wax soxna yi nee nañ root mu méttee métti ak jëndum ndox mu tar borom sareet yi di leen jaay ndox maawu raxmateek ofoor di leen jaay ndox maawu di jaay ndox mu neex mi ndox mu naqare mi ofoor mooy ko fare ca wet ga di ko jaay ak ay oto yooyu suba ngoon guddi ak bëccëg ña ngay dugg ca koñ ba te mënuñoo am toq ndox lu metti la poulailler di yëkkati seen kàddu di sàkku maawu raxmati ak ofoor ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ndox mi ñu taxawu leen ba ñu mën a am ndox mu saawaan baawaan Serigne Moustapha Mbacke Duyoli moo fa demoon tey ji ànd ak waa reeteet ngir diglu askan wa la ñuy dund ci ñàkkum ndox mu tar nañu leen dimbali ci na mu gën a gaaw ñàkkum ndox sonn nañ torop roñ nañ root ba sonn Kazu bu daaw ba léegi nii lañ ñàkk ndox am na ci ñoo xam ne sax kooru dañ ngi buñ ci eggee la ñetti koor yoo xam ne si nii seeni robinet xeelewut seeni wan xeelewut Tawfeex Looyeen poulailler fii yëpp fenn amu fi ndox fii ba poulailler Baqiya Looyeen amuñu fenn amul ndox ku la wax ne la fenn am na ndox dalay nax ñun jigéen ñi 5 heures du matin 3 heures du matin la ñuy génn dugg koñ yi dem di rooti sereet boo jël fukki biteel yu ni 1000 francs koy fay jël wala 2000 ki lay jox 1000 francs dafay xam rek xam ne kii jigéen la yaayam na yërëm na ko mu dimbale la fayeeku la 1000 francs xam nga fukki bitéelu ndox lan la mënal jaboot talu ñoo fóot talu ñoo sangu talu ñoo raxas talu ñu dara suñu robinet yi ne kàcc amuñu fenn ndox fii war noonu mën a dimbali Serigne Mountakha ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk ndox muy maawu ak ofoor gi nga xam ñoo ko seq ndax ñi ngi def loo xam ñaaw na lool ci kanamu taalibe yi te bu ko sëñ bi yëgoon dana leen wax lii du li ma leen digal ndax bu fekkente ne jigéen ñi robinet bi nga jàkkaarlool xelliwut ba nga jàkkaarlool di xelli kon am na loo xamante ne am na loo xew ci biir ndox mi te am na ci loo xamante ne lii Touba la ak yar bi ak teggin bi waaye kon dana demee neneen xam nañ li nga xamante ne bii ñoom xam nañ li waral lool ndax loo xamante ne bii soriwut kilomètre forage bi munoo xelli am ku ko sori 3 kilomètres di xelli kon am na lu ñu def ci biir ndox mi. jënd nañ ndox ba sonn suñuy goro yi sonn nañ suñuy njëkk yi sonn suñu borom kër yi waxaale ma ko daw nañ dépense ba mënatu ñoo daw dépense instant bi lu ñu daw ndox lañ koy wuteel. kañ ngeen ñàkk ndox. Kazu bu daaw kay bu fekkee dëgg rek laa lay wax Kazu bu daaw bañ ko passé ba léegi weer bu nekk fekkee ne robinet yi xeeli na benn fan la xeeli ñaari fan ba ko ñetteel mu tëj mu dem a dem ba instant bi nag moom fi ne nii koñ ba sax nag moom pour nga am fa ndox problème lay doon yëpp a maasoo tëj ndox mi am nañu ndax robinet yi mun ñu ñoo romb fii dugg ci biir dëkk bi xel sabotage yu rëy moo ci am sabotage yu rëy ndax robinet bi ya ngay jàkkaarloo ma ngay xel te yii ñu romb fii nii xeliwul depuis at a ngi nii xeliwul kon nag loolu ñi ngi saboote te Serigne Mountakha mi leen dénk ndox mi digalewu leen ko noonu lim leen digal mooy na ngeen fexe ba askan wi yëpp am ndox Touba fanweeri forage ak nangam mënu fee nekk li nekk ci biir dëkk bi di am ndox ñi jéggi corniche bi amuñu ndox loolu jékkut jaaduwut ndax xam ne ñun ay jigéen lañu sonn nañu mënatuñoo liggéey mënatuñoo xëy mënatuñoo gon ndax ñàkkum ndox suñu nelaw doyatu suñu yaram nag yëpp ay metti moom ndax xam nga ne jigéen gu xëy di liggéey ba ngoon jot 5 heures du matin wala 3 heures du matin ngay yeewu dem rooti yëkkati butéeli ndox yi xam nga ne métti na trop kon ñoom nan xam ne lii ñuy def Serigne Mountakha def loowu leen askan wi tamit mere nañ Touba maaw raxmati ndax soo xoolee fépp foo xamante samp nañ fi seenu butéel di fa jaay ndox maa nga fa léegi lu tax robinet yi mënut a xelli kon ñoom seenu liggéey la leen ci war defuñu. alors que forage bi joxe ndox mu neex benn la ci Touba 37 forage yëpp te xam nga lu ma la cee xamala buñ rommee màggalu Touba semaine màggalu Touba la nga yor butéelu maaw doo am ndox mais bu xasee ba jàll fu butéelu maaw nekk dana la fekk jox la ndox kon ñoom li leen war ci ndox mi dëgg-dëgg defuñu ko boo leen waxee ñu naan branchement yi normal lu teg yooyu branchement yi normal la bay bëgg yi ñoo tëj wan yi nan jox askan wi ñu naan am na saafatu mi ne imaanu bala ngay set di jaamu yàlla nag ndox moo lay mën a setal nan bàyyi ndox mi ñu téye te jox ko askan wi ak jaamu yàlla ak taalibe Serigne Touba yi bu ñu demee ba nga xamante ne bi ak njabootam ñi ngi leen di lor ci ndox kon waa maaw nan seetaat seen bopp bu baax a baax ak waa Ofor dañ leen a mere ndax liñ leen mere mooy Sëñ Mountakha dafa am ñum woowoon na leen jàppale leen maaw rahmati ak waa Ofor Touba ci kanam ñëw def ci bis bu rëy te loo ci xamul nag mooy semaine boobu fépp am na ndox fépp am ndox ci semaine bi mu amee ay fan ñu jub màggal gi ndox mi ne kalaj mais ministre bi nga xam moom moo leen yilif bi mu ñëwee da leen a wax ne
bu dee pan dafa am na ngeen di communiquer ak askan wi ñun fii ñu dëkk ci poulailler yëpp ay kilomètres amuñu benn communication boo xamante xamal nañu ne ndox waru fee mën a am te léeraluñ ñu tamit lan moo téyee ndox mi kon ñoom effort la leen war seen digg ki kilifa yi defuñu ko xam nga nag effort kay xañ wala déet lu toll ni 7 millions yi doomu aadama dëkk Touba ñu bëgg na léegi ay seetaan ndox ñoo leen di may ndox loolu ndax jaadu na wala jaaduwut kon forage yi lan la fiy jariñ seetaan yi mooy wunde may leen ñu tuuti rek ñun xam nañ lu bari ci seetaan yi li ñu gën a métti sax mooy da ngay fay ban ñëw wala nga fay lu ko ëpp ban ñëw ñu duyee la bassin bu tuuti askan wi yëpp maa bu ñëw ñu départ bàyyi leen fa ki la fay déplacement ba nga ñëw koy bal nga faa jógee as koñ ba yëpp war nanoo mën a naan mais dañuy tas yaakaari koñ bi sax ah ki la jox dong la ni jox ndox ki la te ñun dañoo soxlawu lool gis nga ki lay may jën bis bu amatul jën rek nga am problème liñ bëgg mooy nan ñu ubbil forage ñu naan nan ñu ubbil wan ñi ñu naan nan ñu ubbil wan ñi loolu mooy li nga xam moom la ñuy teewoo